tay aljuma ñent fan ci wéru octobre 2024 ayu bëss yu ñu gën ay taw yu metti amon na ci biir réew mi ba laal gox yu bari rawati na commune Sangal Kam ñu némé ku ñen ci askan bi ndox mi daldi nangu seen kër yi monsieur le maire de la commune de Sangal Kam ñew daldi leen dimbali jox leen kërëm mu nekk kër gu baax ñu nekk fak seen njaboot sinistre yi nak ci bopam ñom ñoo sakku ñu interviewé leen ndax nénañu li leen monsieur le maire de la commune de Sangal Kam dafal nekk na lu reuy ci ñom té faaw ñu waxal ga seen bop dal am ndox ndax man tam fi ñew rek seuy bu ñewé nak ma ñew dër gi day am ndox bu ñewé nak bu amé ndox mom ñoko bu ñewé mu ñew pompé bu pompé dal xalé yi pompé dal dem dal bi nak day sép dal bi day sép dal bi day sép dal bi nak bu ñewé bi passé nak dafa né dal bi mom mënu ko leen ci ko ndax dal bi bu ñu ko woro ko ndax bu sëss na dal bi dafa dem ba wacc tay fu mu ñewé té mom dafa gis rek mu né paa bi mënu ko leen ci ko ndax té ko ndox mi sëss na dam sa woon dam kay ñaanu ndax fekk na ma ci situation bu metti xorom bu may fekk ci dem bay fay fekk na ma fu ne la duñ taw taan amu fu ma nekk ñu ñoo fekk na fu ñu ko dama amu fu ma dëkk ñu ma kay ma yobul fo dëkk dëkk di ñent juñu jox mako ñu ma jël ko ñu yobbu ko da passé ko jël auto bagage te mu non nok ci bañu fek mu non na ma dem sa mbokk wala mu ne ma ndox bi mu ma ci dara né daf ma soutenir tek ma ci bon condition il faut ma marmo amu dara luma nakal donc sax fi ma dekk sax mo gën fouf sama kër lolou mom dama ko ci sax diko ci ñaan tammi mu bëgg yegg yalla naka fa yalla yeggal yalla bu mu gis dara luko jaaxal ba sax na rek mom bu ñëwé dama sama kër dum fa am axe dama fay gënne ren nak mo ci raw ren mom ndox bi dafa dugg sama kër gi yépp bayiwul fen yaq sama frigo yi yàq sama télé bàyyiwul dara lépp la ma yàq samay mat la duñ ma abal sax ñaari mat sama ventilateur lépp la yàq ndox bi daal yàqal na ma parce que ay 3 heures du matin la ñëw ci man balaa 17 sama kër gi yàqu na yëpp ma bëgg rek mu jàppale ni ba ma dem demaat sama kër ndax dama góorgóorlu ba jënd ko mais nag li da ngay nangu li suñu borom doxal moo tax dama koy nangu li suñu borom doxal dama koy nangu loolu dëgg amu fi benn jafe jafe. waaw sama xaar la mooy say bon papa wu di fay jafe jafe loolu.